نصر عزيزا يثمن الكبار مع الصغار رد لهم من بارا سن الحديث والفروح كالكتاب عن الذين امتنعوا من المتاب رافع بيرفع الكتاب والفروح مع الأحاديث سواء سابرون mu di way xam mu farlu maanu du sellal te diineen musu ko jam Serigne Cheikh Awa lay baayam maam Cerno Ibra Faatay maamam mu doon nu leer ya ca baatin te namp ngor ba lay ndam alaaji maam Cerno alaaji maam Cerno alaaji maam Cerno ku teey te noppi te njaxlab te bu yëngoo du ko teedal wayef te diis bari kartam lewat na wex na te xeeru illallah doonu reere du laareer borom daaro kamal nga doonu reer du laareer borom daaru manaan kamal nga doonu reere du laareer borom daaru manaan kamal nga li du neen yàlla neeni neen du soore Cheikh Abdoul Khoudous su ma saam liggéey bu ko ñor lool ci xuba yi ñuy kuule day wax nañ ko yëgal Ceerno su ko yëgee lépp mat saa bu ko yëgee bu dikkee daaru ànd ak waa daaru nam ko bëggee mu amee ko ni mu nekk fii nekk fee sëriñ maam Ceerno yàlla fi yàgg xam ngeen ne ban ko xamee ak léegi mu yarnu lu mu def mat naa def lu mu wax mat naa wax xam ngeen ne njaboot gii ko yàlla jox rakk yi ak doom yi ku ne mat nga la nga doon waaye nii rekk ko doy ne ci seen biir ñuy wax muy mat mu ñaan mu am kon yàlla na ko teewe déwén yu yàgg kon sëñ maam Thierno maire sëñ Sidi sa mag ànd ak sëñ Moustapha ànd ak sa baay jox la baatub maire te maire mooy yaa fi ilif waaye mosoo def loo warta def mosoo wax loo warta wax loo wax yaa ngi koy wax ci baati sa mag yi ak sa way jur sa sëriñ kon na ñëpp déglu sëñ Thierno mi sëñ Sidi tànn ànd ak sëñ Moustapha ci ndigal seen way jur jox ko dëkk bi muy meerub dëkk bi di seen rek te manqué wut ci genn wet xol yépp seet kon sëñ Thierno noo ko bëggee. maa ngi tàmbalee nuyoo bi ka ci jiitu muy Cheikh Mouhamadunil Mountakha Mbacké mi nga xam ne mooy kilifa ak yoonu murit yal na ko fi yàlla yàggal ci wéral ko ci barke Sëñ Tuubaa di ci teg sëriñ Basiiru moom maam Thierno Ibrahima Fati di xalifa borom Daaru Musti te sëriñ Basiiru Abdou Khoudoss ñëw nii teew ci turam ànd ko njabootam ñu ngi koy ziar di ko ñaanal mu yàlla yàggal ko fi lool te wéral ko di nuyu suñu yaakaar yi bopp ñi nga xam ne amuñu kudul moom muy alaaji maam Thierno Mbacké mi nga xam ne moo ñu baaxee tey bis bi ñëpp am ci tiyaaba ci bisam bi nga xam ne moo koy woote sëriñam bi kon suñuy kàddu du sori nuyoo la dalal gan ñi wax yóbbanteeb sëriñ bi ginnaaw bi ñu nuyoo kilifa yooyu te bu ñu nuyoo kilifa yi dañu yóbbaale nuyoo kilifa yépp sëriñ bi ñu ngi nuyu mboolem sa njaboot gi fi nekk di say rakk di say doom di say taalibe bàyyiwuñ ci kenn ñépp teew na ñi nga bokkal askanu Mbàkke ñépp a teew diggante démb ak tey fii ñu toogi tey sëñ Touba mi ngi fi Thierno mi ngi fi ndax yéenee Thierno sëñ Xaadim Mustafaa mi ngi nii toog di sëñ Touba kon nag ñépp teew nañ fi ñu ngi leen di nuyu di leen dalal jàmm di dalal nag sunu gan gi nga xam ne mooy le ministre Aly Ngouille Ndiaye ànd ak ministère Gallo Ba ànd ak monsieur ànd ak DC Fada
ànd ak monsieur le gouverneur ànd ak préfet ànd ak sous-préfet ànd ak chef de service yi nga xam ne depuis Louga wàcc Kébémer ñëw Daaru Muxti ñépp ñëw nañ kon ñu ngi leen di jox seen wàccuwaay te seen wàccuwaay mooy darajey ke leen yónni nit ku yiw bu amee gan darajey ko yónni moom la koy jox kon ñu ngi leen di jox wàccuwaayu son excellence Moussa Macky Sall di leen dalal jàmm di leen wax seen tànk ñu ak seen tànk dellu yàlla na nekk aw yu di barkeb Sëñ Tuubaa xam naa jataay bi tàng na xam ne waaye sëriñ bi bu moo ko mayee rek ñin ko seqaloon depuis ñu sant leen ci sa kanam ndaxte waajtaayu màggal bis bii tey moo ci gën a gàtt ndax waajtaayu moo gën a yàgg def nañ fi CDD def fi CRD li may wax lépp nag dama ko wax ci sous contrôle sëriñ Bassirou Abdou Khoudoss ak sama jëwriñu bopp di sëriñ Sidi Maxtaar di taw sëriñ bi ndax moo jiite màggal gi ñu ànd ko ak monsieur le gouverneur mu joxe ordre yu mat ministre ñu la koy seereel ñu def fii CRD def fi CRD chef de service yépp ñëw ñépp jël fi engagement kenn ku nekk loo wax def ko na nga ko waxee sunu borom a ko man waaye loo wax nar ko moom gorsu gore bu ne mën na ko te ñoom ñépp kenn ku ne la nga wax naroon nga ko te def nga ca la nga man ba sëriñ bi fa nga ci yem sant na la ca gërëm na la ca loolu doy na ko la nga ci tele lépp jéggal na la ko kon nag commencé ko ci maire yi bi nga xam ne ñoo dalal chef de service yépp ànd ko ak ñoom te ñoom nekk ay taalibe ci kër gi te bu mu waxee maire bi waxuma maire bi ndax maire bi mooy équipe municipale bi maire bi mooy askan bi maire bi mooy chef du village bi ñëpp ànd ko monsieur le gouverneur ñu organiser affaire bi ba mu egsi fii kon sëriñ bi ñu lay seere ne waa gendarmerie lépp lu leen war def nañ ko lépp lu leen war rek def nañ ko te ñoom daanaka bu ko xool rek xam ne say bët ñoo lay wax ne ñi la leen war moom def nañ ko di sapeur pompier mën naa gën a yaatu waaye ku nu tudd cant gii ñuy sant mi ngi wàcc ci yow moo ko jiite dem ba ci sa kilifa dem ba ci son excellence sapeur pompier seen taxawaay mat na sëriñ bi gis na ko service des seen taxawaay mat na li ñu waroon def lépp def nañ ko muy ONAS muy Senelec ba tey jii ñi ngi fi doon liggéey si li ñu waroon def lépp def nañ ko muy Sonatel seen taxawaay mat na ci comité de organisation bi muy hydraulique seen taxawaay rafet na mat na te bu ñu fi nekkutoon làmbaay ñaaw muy CSA muy firi nga xam ne moom ci kër gi la bokk taxawaayam rafet na fii sëriñ bi muy élevage muy eaux et forêt muy santé muy Croix-Rouge muy Sonacet di ICC ngeen baal ma taxaw fi ndax ku def lu kenn mës a def ñu sant la cant gun mës a sant kenn am nañ fa fukki fan ak ñaar yebal fi équipe yu mat personnel bu mat lépp lu doon salt ci dëkk bi dindi nañ ko lépp lu sëriñ bëggoon dëkk bi rek mastiam defal na ko nam ko bëggee kon loolu ñu ngi la koy seeral di sant waa Assurut ñëw nañ fi leen waxoon ci kii ba lépp ñoom itam def nañ ko waa DMTA ñoom itam leen waxoon lépp def nañ ko kon yaakaar naa ñii su ma fàttewul ñooy service yi nga xam ne convoqué woon nañ ñëpp ñu ñëw kenn ku ne jëloon ay engagement kon mun taxawee ci kanam sëriñ bi ndax sëriñ bi ko taxoon ñu jël engagement yi daan ko seereel kon nag ñu ngi leen di sant di leen gërëm di sant ñëpp nag di sant mboolem taalibe yi fi teew sëriñ bi bàyyiwut kenn ñëpp ñu ngi leen di dalal jàmm di sant mboolem waa dëkk bi nga xam ne ñoo am tawféexi dëkk bi di daloo gan yi te kenn ku ne def sa ñax def ci la nga mën dëkk bi nga xam ne ñoo am tawféexi dëkku dëkk bi di dalal gan ñi kenn ku nekk sëriñ bi ñu lay seere ne def nañ ca lan man yàlla na leen yàlla fay ginnaaw loolu nag mi ngi lay yóbbante ab nuyoo boppam ci doomam di xaritam di son excellence Moussa Macky Sall li tax ma ne doomam xaritam moo taxoon fii ci Daaru Marnaan daan na sëriñ bi def naa la bàyyi def la sëriñ def la xarit as gor nag mën naa wax lu neex ciy nopp mais ay jëfam ñoo koy seeral la mu wax ca fam ko waxe woon ñett yooyu mu sàmmonte woon ak sëriñ bi waxoon ko fii matale na ko diggam ak sëriñ bi bu baax a baax kon boo àggee na nga ko santal sëriñ bi cant gu wér te ñaanalal ko te xam ne dëkk bii kat lu ko fi war def na ko fi sëriñ bi nag dippi way juróom ba sa yaakaaram ja ñu sanc dëkk bi nguur gu fi mas a nekk séq na ak yow jàmm ànd na ak yow ca na mu war a ànd ak yow la tax mu ànd ak yow it mooy yàlla da koo jox responsabilité muy dëkk bii ak commune bii
yaakaar yu bari dafa aju ci moom te am na loo xam ne ñaanam ci diggam ak boromam moo ko koy may mais am na loo xam ne déggoo ak digganteem ak ñi yàlla dénk nguur moo ko koy may moo tax te sëñ Tuubaa dafa waxoon ne dara yeesul sa njaboot maanaam nga am njaboot ñu soxla seen soxla jéggi la sëriñ bi nag dëkk bii mu dëkk ku fi soxla mu jéggi sëriñ bi amul ndax loo fi gis rek moo ko dox ba mu indi ko li ma bëgg wax mooy depuis Senghor depuis Ablaye Wade depuis Abdou Diouf ku fi nekk def nga fi li nga war a def nga fi li nga man mais nag président Macky Sall li mu fi def kenn mësu ko fee def te man li may wax depuis 2009 maa ngi ci commune bi depuis 2009 sëriñ baa ma teg fii ci commune bi may ñëw fii 2009 juróom-ñaari dëkk laa fekk ñu am électrification fii may wax ak yow boo génnee juróom-ñaari yooyu indi na fi 22 dëkk courant yoo xam ne 11 yëpp ñi ngi tàkk na fi ñi ngi en cours ñi ngi sànce loolu loo xam ne lu dund la bi ñuy ñëw ci commune bi fekkuñu fi lu mat dëkk bi 50 villages la fekkuñu fi lu mat 20 villages am fi ndox tey 52 villages yëpp xaw ma 50 villages ñëpp am na ndox te yow xam nga ne sunu communes yi commune rurale yi lu nu def doole état la mais bu dee ñoom du nu def lu bari kon taxawaayam mat na sëkk tali bii jógee Tawfekh ñëw ba fii jaar Touba Roof ñëw Daaru Maraan moo ko defal sëriñ bi ak Cheikh Sidi Maxtaar kon nag taxawaayam mat na sëkk CM bii fi nekk moo ko fi def gendarmerie bi moo ko fi def bu taxawee fii am na lu mu fi wax am na lu mu fi tàggatoo ak askan wi kon def na fi lépp loo xam ne mën na ko centre de santé bi joxe nañ marché bi ba pare joxe nañ marché bi entrepreneur bi moo war a ñëw tàmbali ko moo ko fi def te lu mu ci def lu nekk defin woowu mooy dàq def gi ndax defin wu moo lay gën a neex ndax moo koy doxal boppam waxal ko boppam taxaw ci toppal la ko ba ne la ndax sëñ Thierno li sëñ bëggoon egsi na kon boo àggee nag ñu ko santal ci turu sëriñ bi te bu ko sëriñ bi sante askan wi ñoo ko sant cant gu wér sëriñ bi nag li ma koy fàttali rek mooy am na lépp lu mu ko wax rek def na ko am na yaar yoo xam ne nag des na te bu sañoon dana ko mottali ministre nga jël point yooyu ñaar yooyu mooy ban mooy résidence sëriñ Cheikh Awa Balla bi ku ne xam na ne ku sancub dëkk 1933 yóbbu ko fii mu egsi loo bëgg ci dëkk ba man nga ko ku ne xam nga ne ku tabax jumaa ju toll nii te amul birig loo bëgg mën nga ko kon nag waaye da koy def fépp sàkk te sëriñ bi sàkku wu ko woon moom moo ne ko woon xaar ma dinaa ko fi def insha allah rabbi sëriñ bi nee na bu sañoon loolu dina bokk ci li muy tàggatoo ak sëriñ Cheikh Awa Balla nee na bu sañoon ni 3 kilomètres yi nga xam ne mooy Assirut ñor ko def ci dëkk bi nee na nga xamal ko ne itteem la bu sañoon daal yaar yooyu moom lu mu xat-xat nga ne ko bu sañoon dina ko def ci biir diggante bii nga xam ne yàlla na ko fi yàlla mottali nguuram ba mu jeexlu ko ni mu ko bëggee kon loolu la sëriñ bi waxoon ne naa ko wax ñu ngi koy sant nag di ko gërëm bu baax a baax te it jàngalaat na réew mi nag lu raar ci ngeen baal na ci politiciens yi ma ko sañ a wax politiciens yu bari bu ñuy wut danañ am fulla danañ am ngor kàddu yi dana neex dana dëgg waaye bu nu amee surtout ba muy waaj a jeex lu bari day soppeeku li ma bëgg a wax mooy politiciens yu bari da nga ci ndabal gor lan li ni fale ñu tiim ko di ko lekk ba ndab la war a jeex ñu indi leen ndabal goree di ñu continuer sukk ja moom nag bi ndabam di waaj a jeex ñu ne ko ndab loo xam ne wuute naag la mu waxoon wuuteeg la mu bindoon dane du ma ko def la ma waxoon rek ilay jàpp loolu nag lu mu mën a def ci réew mi ci développement ndax réew bu jikkooy rafetul ngor amu fa kaddu sàmm wu fa lu nu wax duñ ko def koo xam ne loo wax doo ko def du yóbbu am réew fenn kon waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakatuh turu sëriñ bi di am kàddu yoo xam ne sëriñ bi dafa ñu wax ni ñu jotteel ko mbooloo mi fi toog yépp seere ko muy kàddu yu sant cant gi nag sëriñ bi dafa wax ne mi ngi ciy jiital suñu borom mi nga xam ne mooy cant mi ngi sant yàlla bu baax ci may gi nu may fekke woon daaw fekke waat ren bis bi mu tàmbali ko 1952 di ko def ba ren ji muy juróom-ñaar fukki ak benn sëriñ bi nee na mi ngi ci sant yàlla bu baax di ñaan mbooloo lépp sant ko ci yàlla borom mi ngi julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di sant sëriñ Touba mi nga xam ne mooy léppam amul ku dul sëriñ Touba amul lu dul sëriñ Touba di sant ki nga xam ne moo ko nekkal ci kaw suuf di Cheikh Mouhamadul Mountakha ci ab taxawaayam ci bis bi ak ci kër sëriñ Cheikh Awa Balla ak ci jëmmam seen diggante di loo xam ne yàgg na lool tàmbale woon ca
sëñ Touba ak Cheikh Ibrahima Fati ak sëñ Cheikh Mouhamadou Bachir ak borom dëkk bi sëñ Cheikh Awa Balla waaye sëñ Mame Thierno wax ne sëñ Mountakha loolu lépp mu rafetal mi ngi koy sant di ko seddal bindeef yëpp di sant kilifaam gi ci Darou Mouhty sëñ Bassirou Anta Niang bi fi nekkal borom Darou Mouhty ginnaaw loolu yi muy seeral mbooloo mi nga xam ne ñoo teew fii ak ñiy dëkk kàddu yi ak cantam ci njabootu sëñ Cheikh Awa Balla gi wax na ne mi ngi koy tàmbale ci sëñ Anta mi nga xam ne mooy jëwriñ mi ngi seereel mboolem ku dib jullit tey dégg kàddu yi wala nga ne ci réew mi ñoom ñii mu bokkal sëñ Cheikh Awa Balla moom mënu leen a fay ndax lépp lu mu yëkkati ci kër sëñ Cheikh Awa Balla ba mu fi toogee 1976 ba léegi ñoom ñëpp taxaw nañ ci taxawaay boo xam ne benn taxawaay mënu koo féete ko tàmbalee ko ci jëwriñam ñi nga xam ne mi ngi ñaan ñëpp di ko ñaanalal yàlla yokk leeram ca barsax muy Cheikh Mamadou Mokhtar mi ngi tëdd ci kanam jumaa ji wax na ne bi sëñ Cheikh Awa Balla jógee sëñ Modou Mokhtar topp ci moom ak sëñ Ateex ak sëñ Modou Mokhtar ak ay seeni rak lépp lu mu yëkkati muy ndigal lu jëm ci kër gi moo xamul liggéey moo xam addee yu muy yóbbu Tuubaa wala Daaru Muxti sëñ Modou Mokhtar may moo ci mënoon te ñëpp xam nañ kon nee na du ko fàtte mukk te mi ngi sàkku ñëpp ñaanal keroog ba mu tëddee fii ba léegi sëñ Ateex di jëwriñu kër gi wax na ne lépp lu yëkkati ci kër sëñ Cheikh Awa Balla rek sëriñ Ateex mii toog ak sëñ Mouhamadou Mahfouz ak sëriñ Ahmad sëriñ Mamour taxaw nañ ca taxawaay boo xamante ne nii benn taxawaay féete ko kaw loolee nag sëriñ bi wax na ne yàllaa tax ñu di ko def ak seen jëmmi wajur bu tedd ba sëñ Cheikh Awa Balla waaye moom mi ñu ko defal nag war naa seere cant googu bu ñëpp dëgg kon nee na mi ngi leen di sant di leen gërëm di leen ñaanal lépp lu ñu bëgg ci sëñ Tuubaa ak Cerno yàlla may leen kattan bàyyi leen fi bañ def ko ni ko bëggee nee na noonu mu sant sëñ Ateex ak i rakkam ni la sante njabootu sëñ Cheikh Awa Balla bu jigéen ñi muy soxna Maam Boussa Dior di soxna Maam Awa Mbàkke mii toog ci biir jotaay bi di soxna Ndey Mbàkke ak soxna Maymuna ak soxna Masko ndax ñoom ñëpp it noonu lañ taxawee ànd ak seen càmmiñ yi taxaw ci ginnaaw loolu nag sëriñ bi wax dafa xam ne dafa rëy ci moom rëy boo xam ne faw mënu ko ñàkk bañ a wax moo tax mu wax ma ne na ko waxee lu leer xamal ñëpp ne leen daal njabootu sëñ Cheikh Awa Balla gii moom ko ma seen fay ndax fu ñu moo war a féete rek féete leen na fa lu ñu war a taxaw sama ginnaaw rek taxaw na kon nag maa ngi koy seere bi def ñaan ñëpp ñu ñaanal la leen nee na xolam set na ci ñoom lool nee na it mi ngi sant bu baax a baax rakkam ji nga xam ne ay waajuram moo ko wóoloon ñoo ko wóoloon ba yëkkati kat Daaru Muxti jox ko muy sëñ Bassirou Abdou Khoudoss taxawaay bu ma sëkk la taxaw ci bis bi ak lépp yi sëñ Mame Thierno sëñ Mame Thierno nee na sëñ Bass moom li ñuy déglu rek mooy lii laa bëgg ci Daaru Manaan wala ci Daaru Minam wala feneen saa yu ko déggee rek amatul am na fay rawatina bis bi kon loolu nee na ñu koy seere ñëpp di sant bu baax sëñ Xaadim di rakkam di jëwriñu kër sëñ Cheikh Awa Balla ak sëñ Modou Awa Balla loolee mu waxoon kat ba suñu saa bàyyi ko ba léegi loolee nga koo jàpp firndeel ko ci jëf ak ci wax kon sëriñ bi ne loolu faaw mu seere ko bindee di sant mbokk yi askanu Mbàkke yi yépp ñi nga ci bis bi ñu ci taxawee ndax mbooleem ko ci kër sëñ Tuubaa rek ñëpp ñu ngi waaye li nga xamante ne daal moom la sëñ boo xam ne naa ko leeral ci kanam mbooloo tam ñor ko mooy ñii sët si moom aju ci kër sëñ Cheikh Awa Balla di leen seeral bu fi sëriñ Modou Mokhtar bàyyi ko ba léegi lépp lu sëñ Modou Mokhtar doon jëf ci moom ma nga taxaw temm di ko def ne ko sëñ Modou Mokhtar daa def ba ci màggal gi nee na mi ngi koy sant mi ngi koy gërëm mi ngi koy ñaanal lépp lu way juróom bu baax yéenewul mu àggaleel ko ànd kook ay rakam. maa ngi nuyu mbooloo mi ci yëpp di ziyaare sëriñ bi sëriñ Mame Thierno moom sëriñ Cheikh Awa Balla mi nga xam ne moo ñu fi dajalee tey di ko nuyu ci turu sëriñ Bassirou Anta Niang bi nga xam ne moo di xalifatu Cheikh Ibrahim borom Darou Mouhty te def ko moom mii di sëriñ Mame Thierno muy jëwriñam ci sunu kanam loolee ñu di ko gën a fedd li di ko seedeel ñëpp nu nekk ci ginnaawam
borom mën nañu ko jàppandal. di nuyu bokk yi fi teew yépp sëriñ Xaadim moom sëriñ Mohamad Awa Balla ak bokk yi fi fekk yépp waaye sëriñ bi suñu mayee man nuyu ministre Aly Ngouille Ndiaye mi nga xam ne moo jiite mbooloo mi nga xam ne wala ndaw yi nga xam ne ñoo bàyyi ko ci yàlla teg ci bopp réew mi muy président Macky Sall mu jiite leen moom Aly Ngouille Ndiaye di koo xam ne ku ñu yàgg jëflanteel leen tey xam nañu pas-pasam ñooy ñaan yàlla sunu borom sumb bi nga xam ne moom lañu sumb ci nawet bi yàlla féetale ko sunu borom ak leen ko ci jàmm. di nuyu Gallo Ba mi nga xam ne moom itam xam nañu li ñu seq suñu diggante moom mu xam ko ànd ko Modou Diagne Fada mi nga xam ne moom it kenn nattewul li mu fi doon waaye nag ñi nga xam ne ñoom la ñu bokkal liggéey bi mu di gouverneur bi nga xam ne moo nekk Louga ak préfet Kébémer ak sous-préfet Darou Mouhty ak booleem ñi nga xam ne ñoom la ñu àndaloon liggéey bi ndax Serigne Bassirou bi nga xam ne ñu ngi tàmbali waaj màggal gi ci CDD bi ak CRD bi yépp daf maa wax ma ànd ak Serigne Mahmoudane moom ñu ànd ak préfet ak gouverneur ba liggéey bi am yàlla dogal Serigne Mahmoudane moom dafa dem ci yeneen yitte waaye tey mu ne ma ànd ak Serigne Moustapha bi nga xam ne moom mag ci ak njabootam ak sëñ Modou bi mu tuddee sëñ Modou Awa Balla ñu ñëw ci jotaay bi nga xam ne mooy mottali liggéey bi nga xam ne moom lañ tàmbali woon di la won ne la Serigne bi moom li nga xam ne moom la seqal yow ak li nga xam ne moom la warlu ci jabootu borom Daaru Muhti gépp loole sa diggante moom yow xam nga ko moom xam na ko te mu koy doxal na nga xam ne na la jàpp ne lu fi war rek moom la war lu ñu fi def moom lañ ko defal te loolu mooy li am kon bu ñu dee xool bis bi nga xam ne mooy bis bi nga jagleel Serigne Cheikh Awa Balla dañuy gis ne bisu fàttaliku la boo xam ne waxtu wu ne baaxoon na waaye jàpp naa ne tey jii nag la gën a tee baax ndax fii lu toll ku waxal yàlla rek xam nga ne jikko yu bon yi moo gën a bari jikko yu baax yi te jikko yu bon yi fi ñu ko gisee bokkul ak fañ ko fooge woon fañ ko foogul fa la nekk loolu nag jàpp naa ne li nga xam ne moom la ñu mën a jëlee ci njàngaleem Serigne Cheikh Awa Balla di koo xam ne dafa am ngërëmul borom Daaru Muhti am ngërëmul Serigne Touba jëf-jëfi boppam yoo xam ne kenn ko ne mën na cee teg ba te di ci roy yaakaar naa loolu mooy royukaay te ku royut li nga war a roy da nga roy leneen moo tax jàpp naa ne ba jataay bi ak lu mu mën a mel ak lu mën a tàng ak lu mën a bindoo rek jàpp naa ne toog jataay bi war na ci mën a màngee jële ci loo xam ne danañu ko jariñoo ndax it ci jataay yu mel nii rek lañu mën a jële lu ñuy jariñoo ndax dem gi ak fekke leen gi dafa jafe xew-xew yu mel nii rek moo mën a tax bokk yi daje mën a waxtaan mën a gisee te loolu kon day daal di nekk faral kon sëriñ bi sëriñ Bassirou Anta Niang cër bi nga xam ne moom la la sedd ngay jëwriñam ci liggéeyu borom daaru bi loolu ginnaaw bi ñu ko feddalee ñëpp dégg ko ñun ñi ànd ak yow ci liggéey bi ñoom lay xamal ne la liggéey bi waxtu bu nekk foo ci gëstoo dam ñu gis foo joxe ñu dana ci ànd ak yow ba lépp dellu ci génne ngërëmul borom Daaru Muhti li mu am ci Serigne Touba ak li Serigne Touba am ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam te loolu mooy li nga xam ne mooy defar nit ñi tey moo leen di defar ëllëg te nag ñaanuñu yàlla mukk waxoon naa ko ci benn barab ci fan yee ma ne ñaanuñu yàlla mukk puso bi mujj suñu loxo muy réer Serigne Touba li nga xam ne dañ na ko ci liggéeyam bii borom Daaru Muhti bi mu àndaloon ci liggéeyam bii ñañu àndaloon ci liggéey bii lu nekk ñu daj ko ci def ko ci ñu doxa ba mu agsi suñu loxo ñu ne yéen a ca toll te ñun ñi topp suñu gaaw du leen bàyyee lu ñu mën a roye ci gaa yooyu loolu gàcce mënu koo gën a rëy dañuy ñaan yàlla bu nu gàcce gu mel bu mu dab mukk lépp loo xam ne Serigne Touba loolu la wute yoon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam am ko borom Daaru Muhti am ko ci Serigne Touba lépp loo xam ne xool nañ ñu ko ci noonu wala ñu séntu ko ci noonu yàlla nañu gis lu raw loolee ci roy ci Serigne Touba roy borom Daaru Muhti bi nga xam ne léppam Serigne Touba la te muy koo xam ne kenn natteeb lu wut ne moom la Serigne Touba doyloo ci léppam xam nga seedes wax mën naa ànd ak seedes jëf Serigne Touba bi muy dem ci tukkeem bu tedd boobu li mu bàyyee lépp borom Daaru Muhti wax ko ñu dégg ko su fekkoon ne du woon wax ju ñu dégg it da koo jëfe jëf ji mooy kenn mënul ne njabootu Serigne Touba gi njabootu boppam gi ak li nga xam ne ñoo taalibe yi
teg na ko ci benn loxo bu dul loxol borom Daaru Muxti loolu bu ko wax jiitu woon it jëf ji wane na ko kooku nag kon dafa am wàccukaay ci yoon wi woo xam ne kenn ku nekk bu la dee tudd di ko tudd am na ay lu war ci sa wagg yi loo xam ne waroo koo tegg mu daal waruñoo xool keneen waruñoo roy keneen waruñoo déglu keneen lu dul li nga xam ne mbokk mu baax dafa ma ko waxoon mu ne borom Daaru Muxti li mu ànde woon ak Serigne Touba mooy lu wërta agsi ci sëriñ bi rek du agsi lu wërta agsi ci sëriñ bi rek du agsi loolee kon sunu warugar la noonu ci lépp loo xam ne luy ñoŋal yoonu Serigne Touba bi la lu koy defaral ku fi nekkal Serigne Touba la loolee waxtu bu nekk nun nu nekk ci ay royukaay nekk ci ay centenaire yoo xam ne kenn ku nekk dana xam ne Daaru Muxti nii la war a taxawee ci yoonu Serigne Touba waaye nag tàmbalee ko ci mbay ci sa yowu tànk sunu Daaru Muxti gii nga xam ne Serigne Touba da ko jox borom Daaru Muxti ne ko nag ko sañ ci tudde ko Daaru Muxti gas teen bi te fu ngeen nekk mbégte di leen fa fekk kenn amul lu mel noonu kon nañu tàmbalee delloo njukkal Serigne Touba ci borom Daaru Muxti ci dëkkam bii ci ñoŋal ko wormaal ko suuturaal ko ci njiitul ko fi nekkal borom Daaru Muxti tey nag ki fi nekkal borom Daaru Muxti mooy Serigne Bassirou Anta Niang te la mu bëgg mooy li fi borom Daaru Muxti bàyyi woon magam yi bàyyi ko fi mu agsi ci moom loolee mu sàmm ko taxawee ko na mu ko war a taxawee yow nag nga am ci cër bu rëy moo di yaay suñu jëwriñ ci kanam ñu nag fasuñu ci yéene des ginnaaw te nag toll nañu foo xam ne wax naa la ko ci biir léegi wax dafa jeex jëf moo ci des nit koo ne rek du mën a topp fa ngeen jëm dafa sëriñ ñi nga xam ne ñoo bëgg a dugal ci suñu biir li ci bokkul nañu leen seppi sànni ci àll koo munta ku munta nekk ci li nga xam ne moom mooy sosoon barab bi muy Daaru Muxti wala muy Daaru Manaan bi kookee nanu abal dem feneen lu ci war ñu def ko wax ji di wax di waxaat kilifa baaxoowul ci moom kay wax di waxaat di yeddaati waat loolu bu yàgg day nuru ak ñàkk fayda léegi jëf moo ci war a topp képp ku munta topp mën na ci ndigal loolu nañ ko jëf leen teeg yow ba nga xam ne li fi war a nekk rek mooy li fi nekk sax bi fi war a nekk suutura si fi nekk war ma ji fi war a nekk loolu rek moo fi nekk loolu nag foo ci ñoddi rek danañ ko ànd ak yow maa ngi fàttali samay cant ak samay gërëm ci ñi nga xam ne ñoom nga ma boole loolu ci liggéey muy sa njabootu bopp gi ñi ma koy fàttalee ci ñi nga xam ne ñoom lañ àndaloon liggéey bi ci administration bi gouverneur ba ci suuf ak service yëpp di la won ne la yombalal nañ ko ànd nañ ko ci àndin wu rafet waaye it di sakku nag ci ministre bi itam mu jotaloon na ko ki nga xam ne mooy di président de la république te bu ko neexoon it loolu du am ñu xam ne ñi fi nekk déggoo na ñoom yëgoo na ñoom te li ñuy liggéey it ci lu wér rek lañ ko teg man nag arab yi dañuy wax ne al kalaamu sadiq la yaxtaaj ila xasam du ma giñ tey na maa wax lu may giñ ndax booy wax li nga xam ne la nga war a wax sax doo ko wax tey ngaa wax lu nekkul ci yow su nekkutoon ci ñoom du ma ko wax loolu yaakaar naa ne bokk na ci li nga xam ne sant naa ko sunu borom kon nag dañ koo jëf dañoo ànd ak ñun ci àndin wu rafet moo tax ñuy wax ko te yaakaar naa ne ñi fi nekk yëpp seetlu nañu loolu ñi ñu àndaloon ci liggéey bi muy sa njabootu bopp gi ci jiitul sëriñ sëriñ maam Thierno wax na ko léegi sëriñ Bachir wax na ko ni ñu àndante ci liggéey boobu noonu lañu ànd te ñoom ci lépp te yemul ci màggal gi rek nag kon yow ministre Aly Ngouille Ndiaye na nga xam ne administration bi ak mbooleem service bi nekk nii la ñu nekkee ñoom te nag ma ansana diina wa dunya isa jamaa borom xam-xam yi dañuy wax ne nit yi diine ak nit yi àddina yi su fekkee ne déggoo am na ci seen biir loola njariñul njaboot gi lay doon te loolu yaakaar naa ne feeñ na ci li ñu wax léegi ci service yi nga xam ne ñëw nañ ci màggal gi dox ci liñ ci war a def ñun nag ñuy sant yàlla bu baax a baax ndax mépp mbir moo xam ne suñu borom a ko tax a jël ku la ca boole ku nekk rek wutal na la ngërëm yéene na la ngërëm bëgg na itam nga am tuyaaba kon yéene nga ñu am ngërëm yow mi nga xam ne yéene nga ñu am ngërëm ci liggéeyal Serigne Touba jaare ko ci sëñ Cheikh Awa Balla ma waxoon fii benn bis ne ci màggal gi ne ndonoom li nga xam ne moo di yàqa farasunu moom jooju doy na ndono ci ñëpp ndax lépp ngi ci biir yàlla na ko yàlla yàlla wéral say cër yàlla gën laa yàqal mu ànd ak yow ci liggéeyu borom daaru bi te loolu mu defal ko Serigne Bassirou Anta Niang mi nga xam ne moom itam loolu la taxawee ci kër borom daaru defal ko Serigne Mountakha mi nga xam ne moom itam noonu la nekk ci kanam njabootu Serigne Touba gépp te muy koo xam ne yàlla may na ko loo xam ne mboolem ñi ko jiitu woon am na seen ngërëm kon bu amee seen ngërëm am na ngërëmul Serigne Touba kon am na ngërëm sunu borom faw kon sunu borom dana ko gërëm su ko sunu borom gërëmee nag yàlla naan fekk nu nekk ci biir ngërëmam loolee di nuyu ñëpp di sant ñëpp di gërëm ñëpp asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. kon délégation bi nga xamante ni moo jógee
ci le président Macky Sall ca li ci sëriñ Maam Thierno monsieur le maire wax doy sëkk li ci sëriñ Bassirou wax doy sëkk mu ni le président Aly Ngouille Ndiaye ministre de l'agriculture et de l'équipement rural et de la souveraineté alimentaire di nit ku baax koo xamante ne ñoo moom a dëkk mu yàgg fee fu teraanga président wóolu ko kon ñoo ngi koy ñaanal sàmbaru guddal fanam mu yegg te yeggale le ministre Gallo Ba nee naa ko léegi yow fii nga bokk fii nga dëkk fii nga boole sa bopp mooy itam mooy le ministre de la fonction publique et de la transformation du secteur public mu àndanteeg le gouverneur bu baax bi nga xamante ni marqué na ay jéegoom ci région de Louga El Hadji Bouya Amar gouverneur de Louga moom it ñu ngi koy sant bu baax a baax di ko gërëm di nuyu le préfet Abdou Sow bu département Kébémer ci liggéey bu rafetam waaye di liggéey nag di gërëm nag le préfet Moussa Ba di sous-préfet bu Darou Mousty ci liggéey bi nga xamante ni bu rafet mi ngi koy liggéey di gërëm bu baax a baax su doomi sëriñ bi di taalibeem le président du conseil départemental de Kébémer monsieur Modou Diagne Fada di ko ñaanal bu baax sama borom may ko mu yegg te yeggale waaye ci délégation boobu itam xam ngeen ni Maam Thierno Mbacké bi nga xamante ni mooy maire bu Daaru Manaan moom it mi ngi ci biir délégation boobu ak le commandant bi nga xamante ni mooy yilif gendarmerie yi ci département Linguère bépp moom it mi ngi ci biir délégation boobu waaye nag le commandant bu sapeur pompier moom it mi ngi ci biir délégation boobu di liggéey bu rafet Mamadou Moustapha Fall di chef de la division régionale et de l'environnemental et de l'établissement classé moom it mi ngi ci biir délégation boobu Leyti Saw représentant du directeur régional de la santé moom it mi ngi ci biir délégation boobu Serigne Djiliwaat di chef de la division régionale de l'agriculture de l'hydraulique moom it mi ngi ci biir délégation boobu Alassane Salam Keita di chef de la brigade régionale de l'hygiène mi ngi ci biir délégation boobu ak Mamadou Camara chef du service régional du commerce moom it mi ngi ci biir délégation boobu ak Daouda Anne directeur régional moom it du développement rural mi ngi ci biir délégation boobu ak madame la représentante de l'inspectrice de l'académie moom it mi ngi ci biir délégation boobu di ko féliciter ci résultats yu baax yi nga xamante ni am na ko dans la région dans le département de Kébémer di gërëm bu baax a baax deewaayu ak rafetlu sunu jigéen sunu xarit Ndeye Wade bi nga xamante ni moo nekk membre de haut conseil des collectivités territoriales moom it mi ngi ci biir délégation boobu di gërëm bu baax ñu si sax jox bu baax a baax sunu waaw mun nañu jox sëñ Modou Mahfouz kàddu bi. bismillahi rahmani rahim alhamdulillahi rabbil alamin wasalaatu wasalaamu ala ashrafil mursalin sayidina mawlana muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa xadimihi wa man tabiahum bi ihsani ila yawmi ddin assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. maa ngi jottali nuyoo bu bàyyeekoo ci sunu kilifa di sunu mag di ki fi nekkal sëñ Cheikh Awa Balla di alxaji Maam Thierno Mbacké xafidahullahu wa raahu ñaan sunu borom may ko fan wu gudd te may ko wér ba yéene yi ma am ci liggéeyal wajuru mu tedd ba mu def ko na mu ko bëgg te nu ànd koog moom barke Cheikh Khadim alxaji Maam Thierno nee na mi ngi jottali ay cantam ak i ngërëmam tàmbalee ci kilifaam di sunu kilifa nun ñëpp di a Cheikh Mouhamadul Mountakha mi fi nekkal Serigne Touba ku ne xam digganteem ak Serigne Cheikh Awa Balla waaye nag ku ne xam digganteem ak Alaaji Maam Thierno Maam Thierno naka jekk day wax ne waxtu wu nekk dañ koy yilif waaye nag kenn du ko yilife fu ñu ko wërte yilife ku fi nekkal Serigne Touba yaa koy yilif ku fi nekkal borom Daaru Muxti yaa koy yilif waaye mi ngi seedeel mboolem mbokk yi ak taalibi yi ay cantam ak ngërëmam ci sëñ Mouhamadul Mountakha ci taxawaay bu rafet ak àndin wu rafet yu ñu ànd ak taxawaay bu rafet muy taxaw mboolem njabootu sëñ Cheikh Awa Balla yi di bokk yi di taalibi yi di ko ñaanal bu baax sunu borom fekk aw fanam te may ko wér bu baax di sant itam waajuru boppam di sëriñ Bassirou Mbacké Anta Niang mi fi nekkal borom Daaru Muxti te mat ko lool
maam Thierno koy sant di ko gërëm bu baax di ko seedeel mboolem mbokk yeeg taalibe yi ak am di jàmm yi di sant sunu rakk ji di sëriñ Bachirou Abdoul Khoudous mi nga xam ne mooy loxol sëriñ Bachirou Anta Niang di porte-parole mboolem Daaru Muxti di jëmm joo xam ne lépp lu xew lu concerné biir Daaru Muxti rek bépp taxawaay bu mu ca war a taxaw dana ko def na mu gën a rafet dañu tolloo ci waajal màggal bi dafa ànd suñu njabootu bopp gii di Sidi Mbacke mi suñu taaw Alaaji Maam Thierno ak i rakkam lépp loo xam ne war nañ ko dox wax ko ngir luy tax bis bi yéwén sëñ Bachirou Abdoul Khoudous def na ko na mu gën a rafet loolu sëñ baa koy seeral ñëpp di sant nag mboolem mbokk yëpp ci turu sëñ Ateex mii nga xam ne mooy jëwriñam ak mboolem ay rakkam di Ahmadul Karim di Mamor ak mboolem njaboot gépp monsieur le ministre ni ko sunu doom ji waxee di Thierno Mbacke mi maire bi mboolem taxawaay yi nga xam ne comité d'organisation bi sàkk woo nañ ko ci nguur gi def nañ ko nu mu gën a rafete Thierno Mbacke seere na ko wax na ko leeral na ko sëñ Bachirou Abdoul Khoudous leeral na ko kon nag monsieur le ministre sëñ baa ngi lay ñaan nga jotalil ko mbooleem kilifa ya tàmbalee ci monsieur le président tàmbalee ci ministre de l'intérieur jaar ci premier ministre ba ci président de la république ay cantam ak i ngërëmam ak i ñaanam ndax bis bi rek mooy bis bi mu am bis bi la njabootu sëñ Cheikh Balla gi am te bépp taxawaay bu ci état waroon def na ko na mu gën a rafete yow mi mu ñamalit nga ñëw fii xam nga ni fii sa kër la ndax ku ne xam na la sa taxawaay bi nga am te bokk ci njabootu sëñ Touba di taalib sëñ Touba yaakaar kat Cheikh Mouhamadul Bachir yàlla defit mu boole laak le ministre Gallo Ba moom it di sunu dëkkandoo di sunu doom moom it di taalibe ay waa kër Cheikh Mouhamadul Fadal kon nag bisub sëñ Cheikh Awa Balla bu amee ku ca yebal taalibe sëñ Bachirou yebal te taalibe sëñ Mouhamadul Fadal loolu dara gënu ko rafet maam Thierno mi ngi leen mi ngi feddali ni ko Thierno Mbacke mii waxe sunu doom ay santam ak ngërëm ci président de la République bu baax ndax lu ko waroon ci dëkk bi def na ko na mu gën a rafete mi ngi koy ñaanalit sunu borom taxawu ko sàmm ko te barke la liggéeyam di sant itam mboolem autorités yi nga xam ne ñoo nekk ci région bi tàmbalee ci sous-préfet bu Darou Moussi ba ci monsieur le préfet bu Kébémer ak le gouverneur de la région ñoom ñëpp it taxawaay bu ñu waroon def ci bis bi ba bis bi mel na mu gën a rafete sëñ baa ngi seede ne loolu def nañ ko na mu gën a rafete sëñ baa ngi leen sant di leen gërëm bu baax mi ngi sant seen mboolem mbokk yi yëpp di njabootu sëñ Touba di njabootu borom Daaru Muxti di njabootu maam njabootu Xaadimu Rasuul yëpp ak njabootu Maam Mor Anta Sali yëpp ak mboolem cheikh yi yëpp ndax kenn ku ci nekk bàyyi nga ci te ñëw ci bis bi ngir jëmmi Alaaji Maam Thierno Mbacke loolu sëñ bi xam na ko te rëy na fi moom lool te rafetlu na ko lool tant itam sunu mag yi nga xam ne mooy docteur Khadim Mbacke di xalifa sëñ Modou Balla di jëw dañu Alaaji Maam Thierno topp ci sëñ Ateex moom it sëñ baa ngi koy sant di ko gërëm bu baax a baax a baax ndax dem bu bat yi mi ngi fi mu ànd ak mboolem njabootu sëñ Modou Balla ñu ngi koy sant di ko gërëm bu baax di sant mboolem wëllëre yi ak taalibe yi nag tàng na gàtt waaye nag fokk nu gàttal ko rek maam Thierno mi ngi leen di fàttali li nga xam ne moom la baaxoo di leen ko fàttali ndax yetti yëf bu njëkk ba mooy sunu borom tabaraka wa taala dafa am lu mu sant dafa wax ne wa zakkir fa inna zikraa tanfa'ul mu'minin sunu borom dafa wax ne na ngeen di fàttalente ndax fàttalente mooy jëriñ way gëm yi Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam it wax na kullukum raa'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyati nee na kenn ku ne ab sàmm nga te kenn ku nekk sunu borom dana la laaj ña nga doon sàmm ak na nga ko doon sàmmi sunu yaakaar tey ëllëg di sunu bët Serigne Touba di maam Thierno Ibrahim dafa am jamono mu yónnee Serigne Touba ay addiya yoo xam ni foo ko takk weesu na ko bi ko Serigne Touba jotee bataaxal ba mu ko tontu da ko ne yow Ibrahima mi nga xam ne mosoo wuuteeg man ci sag ndaw mosoo wuuteeg man ci sag mag di sama loxol ndeyjoor maa ngi lay xamal ni addiya yi dikk na maa ngi lay sant di la gërëm waaye nag maa ngi lay jox baat bi nga xam ne moom la suñu borom santaane mooy wa anzirin naas del fàttali nit ñi del waxtaan ak nit ñi del digal nit ñi ñett yooyu nag moo tax maam Thierno ne kon mi ngi fàttali bokki taalibe yi nga xam ne ñoo aju ci moom aju ci kër Sëñ Cheikh Awa Balla ñu góorgóorlu bu baax
góorgóorlu ci ragal yàlla góorgóorlu ci jaamu yàlla góorgóorlu ci bëggante góorgóorlu ci doon benn ak mboolem seen bokki taalibe ak seen bokki julit te góorgóorlu ci nagoo liggéey sëñ Cheikh Balla mi sosoon dëkk bi moom ko dafa baaxoon waxtu taxawoo jàkkaarloog nit ñi moo xam Korite moo xam Tabaski dafa daan wax ne kenn ku nekk ñaari kër nga am muy kërug àdduna ak kërug alaaxira mu ne wax ne kërug àdduna nangoo liggéey te bañ koo yàq moo fi taxam teraanga mu ni kërug alaaxira nangoo jaamu yàlla jëfi ndigalul sunu borom bàyyi tereem moo fay taxam teraanga bu teg na nag ci yaari kër yi bu ci manqué rek dana metti ci borom kon kàddu gi ndigalul sëñ Cheikh Balla loolu maam Thierno koy fàttali bokki taalibe bi yépp ngeen góorgóorlu bu baax nag di leen def ngeen góorgóorlu bu baax ci ragal yàlla ni nu ko sëñ Touba digalee Cheikhul Khadim dafa wax ni usikum wa nafsi bi taqwallahi taala daal di wax ni li annahu afdalu kulli shay nee na ragal yàlla moo gën lépp innal fawaida fil aqaid nee na njariñ mi ngi ci am pas-pas ragal yàlla waaye ne taqwa ra'su kulli hikmatin ragal yàlla ci la bépp njëriñ nekk wa jimaa'u kulli xayrin wa ni'ma mu ne fa man arada al ilma falyattaqillah wa man arada al rizqa falyattaqillah wa man arada al najata falyattaqillah wa man arada an yakuna akrama an-nas falyattaqillah kama qala tabaraka wa taala inna akramakum indallahi atqakum sëñ Tuubaa dafa wax ne ku bëgg xam-xam na nga ragal yàlla ku bëgg a wërsëg na nga ragal yàlla ku bëgg a mucc na nga ragal yàlla ku bëgg a dem ba gën ci nit ñi na nga ragal yàlla ndax yàlla moo wax ne ki gën a tedd mooy ki gën a ragal yàlla te sunu borom daa doon wax ni wa rahmati wasi'at kulla shay'in fa sa'aktubuha lil ladina yattaqun sunu borom nee na yërmandeem yaatu na xaj na ci ñëpp waaye nag maa ngi koy bindal maa ngi koy réserver ñi ragal yàlla kon sëñ bi mi ngi dénk loolu taalibe yi ragal yàlla nag am na nu ko Seydina Aliyu karramallahu wajhahu firee woon nee na ragal yàlla mooy at-taqwa huwa al-xawfu min al-jalil mooy nga ragal jëmi sunu borom wal amalu bi tanzil ak jëfi li nekk ci téere bi di alquranul karim wal isti'dad li rahil ak di waxtu wu ne ngay bàyyi xel ci faatu di waajal dee Seydina Aliyu ne loolu mooy ragal yàlla kon loolu sëñ baa ngi koy fàttali bokki taalibe yépp di leen dénk ngir ragal yàlla te sax ci di ko jaamu te di ko dëppali sunna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam xam ne Serigne Touba dafa jaayonte woon ak yonte bi sallallahu alayhi wa sallam wax ni ubayyi'ul yawma rasulullahi bi xidmatin wa asalullahu al-wafa jaayonte googu Serigne Touba jaayonte woon ak yonte bi nag war na bépp taalibe mu jaayonte ko Serigne Touba nu jël suñu lépp jébbal ko Serigne Touba xam ne li nu bëgg ci suñu bopp bëgg ko ci suñu njaboot tey ëllëg ci Serigne Touba la gën a gaaw yi nañ jël suñu lépp jébbal ko Serigne Touba góorgóorlu nag ci jaamu yàlla bu baax ñu xam ne Cheikhul Khadim li ko fay tax a ñëw mbaar lii nga xam ne moo doon yitteem mooy yeesal sunnas Muhammad sallallahu alayhi wa sallam te loolu moo ko waxal boppam lil Mustafa nawaytu maa yujaddidu sunnatahul xaraa wa inni ahmadu nee na dafa ñëw ngir yeesal rénové yoon wi nga xam ne mooy yoonu Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ba jullit bu bëgg a àgg ci yàlla mën a àgg ci yàlla loolu moo doon yittey Sëñ Tuubaa bi mu defee loolu nag mu tegtal nu Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam jaamu yàlla gu ne def gu ne noo war koo dëppale ak sunna si Muhammad sallallahu alayhi wa sallam dénk mboolem taalib yi ne leen duumu ala sunnati wal ijmaai baada kitaabillahi bi ijtimaai digal na taalib yëpp ne leen na ngeen góorgóorlu ci jàpp sunna gannaaw bu ngeen jiitalee téere bi yàlla bi di alquranul karim kon loolu mooy ndigalul Seexul Xadim ci mbooleem ñi ko yaakaar dellu nu xamal ne man talabal wusula lil jalili fal ya'tasim bi sunnati rasuli Sëñ Tuubaa nee na képp ko xam ne da nga bëgg àgg ci yàlla digal naa la na nga ngoy téye ci sunna si Muhammad sallallahu alayhi wa sallam loolu maam Thierno ne mi ngi koy fàttali bokki taalibe bi yépp ngeen góorgóorlu bu baax a baax a baax xam ne sëñ bi am na lu mu ko tëjee wax na ne man talabal wusula ilallahi bi xayri rasulillah fala yasil nee na képp koo xam ne da ngaa bëgg àgg ci yonte bi sallallahu alayhi wa sallam da ngaa bëgg àgg ci yàlla te jaarale ko Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam nee na doo àgg loolu sëñ ba koy fàttali ñëpp nu góorgóorlu fas yéene doon ay jaami yàlla di jaamu yàlla ci nu ko sunu borom digale di ko dëppali sunu si Muhammad sallallahu alayhi wa sallam di sàkku ngërëmul sunu borom di sàkku yërëmali sa borom ndax Seexul Xadim nee na riddan wa rahmatan min allahi al badia xayrun min ad-dunya wa ma fiha badia nee na ngërëmul yàlla ak yërmande yàlla moo gën a yaatu àdduna ak li ci biiram loolu sëñ baa koy fàttali bokki taalibe bi yépp ngeen góorgóorlu bu baax a baax te boole seen bopp xam ne loolu suñu borom moo nu ko digal
wa'tasimu bi hablillahi jami'an wala tafarraqu sunu borom dafa bëgg bokki jullit yépp doon benn nos boole ci genn buum muy alxuraanul karim teg see di te bañ a tàggali ko loolu ndigalul sunu borom la boo ko defee nag la ci topp mooy di dimbali sa morom nga di ko ci dimbali ngir jàmm yàlla wa taawunu alal birri wa taqwa wala taawunu alal ismi wal udwan sunu borom dafa noo digal nu fas yi nu war a sax ci di dimbalante ci lu baax ak ragal yàlla ci bañ di dimbalante ci noonoo ak i bakkaar loolu sëñ baa ngi koy fàttali mboolem mbokki taalibi yi rawatina taalibi yi aju ci kër gi ak bépp taalibi boo xam ni bëgg ngaa jariñoo ndigalam loolu yi waa ak bépp jullit boo xam ne bëgg nga koo jariñoo di leen sant di leen ñaanit ngeen bennoo ak mboolem seen bokki jullit xam ne loolu yi ci la njëriñ nag yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa wax ni al muslim axul muslim laa yadlimuhu wala yuslimuhu nee na jullit mooy mbokkum jullitam waru ko tooñ waru ko seetaan waru ko reetaan wa man kaana fi xaajati axihi kaana allahu fi xaajati yi nee na képp ko xam ne yaa ngi taxaw ci fajal dimbali sa moroom yi jaam sunu borom tax ji lay dimbali te yonent bi daan wax ne fallahu fi awni abdihi maa daama al abdu fi awni axihi loolu sañ baa koy fàttali bokki taalibe yépp yonent bi nee na koo xam ne kii yaa ngi dimbali say moroom yi jaam sunu borom sax ci di la dimbali kon nag ñu góorgóorlu bu baax te boole sunu bopp taalibe bu nekk xam ne moo moroomum taalibeem ñoo bokk lépp ndax ñoo bokk sëñ Tuubaa ñoo bokk lenn luñ bëgg ñoo bokk fuñ ko wute ñoo bokk ci kan lañ ko bëgg muy Xaadimu Rasuul ñoo xam ne jullit yépp it sunuy bokk doon noog ñoom noo bokk lépp te sëñ bi dafa noo sant ne kuunu muhibbinal xuyóora li jamii xalqi ilaahina al muxaddamil badii sëñ Tuubaa nee na ngeen maase bëggal aw yiw bëggal lu baax mbooleem mbindeefi yàlla yi nga xam ne sax loolu jël na taalibeeg moroom ja jël na taalibeeg moroomam jullitam waaye mbindeefi yàlla yëpp na nga leen bëggal lu baax te di ko doxi te di ko waxe loolu sëñ baa ngi fi fàttali ñëpp ni ngeen góorgóorlu ci fonk liggéey bu baax a baax a baax xam ne liggéey mooy tax am teraanga yi tey ni ko sëñ Cheikh Balla daan digle nawet bii nu nekk nawet bii nu sumb sëñ baa ngi ñaan ci barke Cheikhul Khadim mu àgg ak jàmm lépp lu ci waay sànq lépp lu ci waay bay sunu borom defal la ci na nga ko bëggee te mu ànd ak xéewal ak barke kon nag monsieur le ministre jataay bi xat na maa ngi dellu di yeesal canti sëñ bi ak ngërëmi sëñ bi jëm ci président de la république ak yéen ñi nga xam ne yéen la fi yabal ak mbooleem ñi nekk ci région bi ñëpp maa ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp taalib it li may jeexale mooy sëñ bi daa bëgg ngeen góorgóorlu ci ndaw yi di njaboot gi di leen yar bu baax di leen yarub diine di leen yarub taalibi ab yar nag li ci jutu mooy fas yéene jàngal leen ba kenn ku ci nekk la mu war a xam mu xam ko sëñ Tuubaa wax ne yaa ayyuha subbaanu in xiftum xajal fa xaddimoo taalluman ala al amal sëñ bi nee na bu fekkente ne yéen ndaw ñi da ngeen a ragal gàcce na ngeen jiital xam-xam soog a jëfe dellu wax ne al ilmu wal amalu jawharaani li xayri daarayni yajlubaani Cheikhul Khadim nee na xam-xam sàkku ko ba am ko di ko jëfe nee na yaari gànjar lañu loo yoo xam ne la muy bijjal nit ki mooy ngërëmul àdduna ak ngërëmul alaaxira kon nag sëñ baa ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp di ñaan ci barke Cheikhul Khadim ak barke borom bis bi képp ku fi dikk lépp lu siite fi dunya wal aaxira sunu borom defal la ko lépp loo yéene sunu borom àggale ko nun ñi nga xam ne itam nooy di rakam tàmbali sëñ Ateex mii jëwriñam ba ci Ahmadul Karim ak Mamor noo ngi leen seereel sunuy cant ak sunuy ngërëm ci alhaji Maam Cerno Mbàkke ndax mooy sunu mag mooy sunu kilifa mooy sunu sëriñ moom la ñuy xooli sunu bàyyi sëñ Cheikh Balla te taxawaay bu ko war ci nun ci ay rakam taxawaay bu ko war ci njaboot gi taxawaay bu ko war ci taalib yi def na ko na mu gën a rafete noo ngi koy seereel mboolem mbokk yeeg taalib yi di ko seereel mbokki jullit yëpp di ñaan ci barke Cheikhul Khadim di ñaan sunu borom Allah aliyul Khadir mi mën lépp mu yàggal ko fi may ko wér ba li mu yéene liggéeyal bàyyam mu def ko na mu gën a rafete wasalaamaaleykum wa rahmatullah